salaamaaleykum mbokki internet bi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew amati nañ mbégte ak contentement bi ñu ñëwee fii ci Caaroy Géej ku ne Caaroy Géej nag ku ne dégg na fan yi coow li am ci diggante Issa Pouye ak Père Mangone dawi Caaroy nag def nañ ci réaction waa sëñ bi ñu ngi leen nuyu di la dalal jàmm ci Sangap TV officiel moom la askan wi. fay waa Sangap TV di leen sant di leen gërëm si teewaay bi ngeen teew fii si jeunesse Caaroy bi te Caaroy yi tamit ñu ngi nuyu waa Caaroy ñëpp bàyyiwuñu kenn ku luxum ku lim juum Caaroy ñun ñëpp benn la te Caaroy kenn mënu koo xat ñaar Caaroy boo laalee kii laal nga kee loolu la Youssou Ndour wax. man maa ngi tudd Fallou Ndiaye waaw nekk fii si kafe gi samay Baye Fall mbokki Baye Fall nekk fi ñu koy dundandoo si jàmm ak salaam daal si fair play ñëpp respect lañ joxante te ñun ñëpp benn la ay mbokk lañ daanaka. Caaroy boo xuloo ak nit sax na la leer ne boo demee sa mbokk nga doon xulool kon nag ñun ñëpp benn la amul xàjjeeg seen ñoo ànd si lépp chaque jour si lépp la ñuy mos a ànd. bis bi mooy Père Mangone moo nekkoon ci mu bis bi mu def benn wax boo xam ne kàddu boo xam ne du kàddu kilifa te kilifa gu nekk rek am na loo xam ne bala nga kaa génnee sa gémmiñ rek war nga koo xoolaat ba pare parce que nit booy ràcc jëmale sa boor rek lu naaj rek ngay wax si sa boor mais booy xalab nit rek lu ñaaw rek ngay mën a xalab si moom waaw te nit ñi jamono ji dañoo nekk ay nitu léegi yoo xamante ni intérêt rek moo la boole ak ñoom intérêt lañ lay jàppee la bàyyee après dañ lay xalab moo fi am ñu bëri dund nañ ko dundati nañ ko mais yàlla ñu yàlla mosal si genre xeetu nit yooyu noonu tamit Père Mangone nag dañ koy comprendre duñ ko tontu duñ ko topp si yenn parce que buñ ko toppee dañuy mel ni moom jum na def affaire yoo xam ne du yëfu kilifa bi mu def maanaam man bëgguma see sori parce que du ma wax si wax jàmbur si lu bëri mais malheureusement am na erreur boo xam ne war ko woon a wax si cadre gémmiñam muy génn si gémmiñam di dem si xoo xam ne dëkkuwaayu Caaroy la ñun duñ nangu loolu duñ santal kuy cuub suñu drapeau ñu waa Caaroy ay bañkat lañ te ay bañkat lañ ñu mos a dot ay doomu lébu lañ te lébu ñàkkul fayda te du mos a ñàkk fayda tamit ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax lébu ñàkkul fayda te mos a ñàkk fayda waaw Père nag dañ ko comprendre ñenn ñi ñu comprendre ko bañ koo topp si yenn yi mais li mu def noonu teguwul rafetul ànduma seeg moom tey ànduma si moom suba waaw da di nekk suñu père te mag moom mag buur la te doo ko mën a wax dara waaw dañ leen di sàng dañ koy sàng sutura ñaanal ko yàlla defal ko jaamu rek mais erreur bii nii moom si jëmu boppam sax bu toogee ku wéet xam sa bopp te bu wéetee xam ni li mu def moom naa sul teguwul te yàlla ñu yàlla musal si jaaru kàddu yooyu jaaru mag yooyu noonu mu ñoo yàq réew mi bu ma amoon lu ma koy dolli parce que nee nañ Olof Njaay dafa wax ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo lay wax fa ngay toogee te Père moom ñu waroon a wax fu ñuy toogee pas ñun ñu koy wax fu muy toogee mais li mu def moom carrément moom bu toogaatee rectifié moom dina xam ne li mu def yéenewul maanaam moom bu ma sañoon ku si nekk kilifa gu ma lay conseil di la xelal lu ne veillé waateel si njaboot gi da nga bàyyi waat xel si njaboot gi da nga bàyyi xel li ngay wax parce que xale référence si lan lañ xale day copier am na yoo xam ne bu ko mag ñi di def rek loolu la xale yi di def waaw nañu yàlla dimbali rek moom ci Père waaw dolli ko sutura. maa ngi tudd Papa Ndoye dëgg fii nii Caaroy Géej gaa yi gën maa xam nag si ëllëg mais tey nag dama démb si guddi dama tëdd nag am interview moo gis mais paa bi lu mu wax Baye Mandione ak kii Issa Pouye man loolu noonu dama métti ba si kanamu yàlla mais su ma sañoon nag paa bi ni mu doxalee noonu même bu fekkee da nga koy wax sax ñoom ñaar ñu toog ba wéet bu ñu toogee ba wéet mu doog kaa ne nga kat li nga def ni tey jii kat neexuma wala ni nga ma def yow neexuma parce que loolu moo gënoon a rafet quoi mais boo taxawee si média yi wax rek ku nekk maam ay ñu doonu lay mbokki Baye Mandione sax buñ ko gisee sax maam ñoom affaire bi da leen mit mais man nag su ma soñoon comme maam moom li mu ko wax noonu même bu fekkee da ka koy wax sax ñu bàyyi ba ñoom ñaar ba toog ba wéet parce que nit maam boo defee leen ni maam nga xam ne maam moom li mu la def maam du yoon def na la ko si biiri nit rookaa topp si loolu noonu man loolu moo ma si gën a métti parce que sànq boo déggee maa la koy wax si biiri wax naan laan même bu fekkee moom day taxaw si télé sax di ko wax na bàyyi ba ñoom ñaar bon wéet mu doog a kaa wax parce que moo gënoon a rafet parce que moom ni mu ko waxee nii rek ku nekk képp ku dëkk Caaroy ku nekk rek affaire bi da lay métti mais parce que ñun duñ ko wax loo xam ne maam wax boo xam ne ñun dañ koy dépassé dañuy wax ak moom lépp si maam si yar ak si lii parce que maam amaana rek comme maam moom ni mu génnee wax rek maam boo génnee wax noonu topp ko si loolu noonu rek maam affaire bi day gën a yokk maam te ñun bëgg na nag mu yokk buñ soñoon nag fi lay yem nii si cool it commencé ni ñu daggee ko fii nii parce que moom boo xoolee maam moom fii la dëkkoon Caaroy Géej fii nii parce que moom war a taxaw sa du maam di wax si waa Caaroy loo xam ne ni maam da leen di dépassé sax parce que moom daa paas ñëw ñu dalal ko fii nii ngeen
bi mu ñëwee ngeen leen ko dalal fii nii may ko jabar maam yow maam boo demee bay wax loolu nag maam yow war ngaa toogaat ak sa xel nga concentré waat ne di xool li nga bëgg a def nii nga maam yow nga xam ne maam yow kii nii parce que yow waa Thiaré tey kat maam may nan la jabar nga ñëw fii ñu dalal la loo bëgg lu ne ñu lay jox mais maam boo demee ba am ak nit ki problème sa mais man ngaa bañ a toog si média sa di ko wax ak moom billaahi parce que moo gënoon a rafet parce que maam yow boo xoolee moom kan ak kan la ka wax Issa Pouye ak Baye Mandione lay waxat ñooñu yor nañ ay doom yoo xam ne ni maam buñ gisee lii bi noonu affaire bi bu leen méttee mën nañoo dem fekkee ka gàlleem di xeex ak moom te parce que yooyu noonu yëpp mënoon na see bañ a àgg mais man moom su ma sañoon moom wax fa dëgg yàlla moom du si nekkaat di toogaat si télé di si waxaat ak moom parce que ñun Thiaré lañ dëkk ñun bëgg nañu tuub deretu Thiaré billahi fi loon juddoo si hôpital bi mu ngi fii suñu kanam nii boo jaardee nii rek moom ngay jaar tool barki yàlla mais su ma sañoon moom affaire yi fii la kay yemale du si nekkaat sax di si waxaat ak yooyu noonu. salaamaaleykum Thiaroye-sur-Mer maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu kilifa yi dëkk bi xam nga di nuyu les frères les notables les délégués de quartier di nuyu coutume bi yëpp di nuyu sama kilifa yëpp si dëkk bi di nuyu samay wéjur di nuyu samay mbokk di nuyu ñëpp di ziar ñëpp wante ñun Thiaroye-sur-Mer lan am amuñu lu gën Thiaroye-sur-Mer amuñu lu dul Thiaroye-sur-Mer te ñun Thiaroye-sur-Mer ku ko xam-xam ne Thiaroye-sur-Mer dëkku lébu la te Thiaroye-sur-Mer dëkku cosaan la Thiaroye-sur-Mer dëkku aada la Thiaroye-sur-Mer dëkku culture la Thiaroye-sur-Mer dëkku jàmm la dëkku teranga la dëkku jàmbaar la dëkku gor la dëkku yaaram la dëkku diine la aussi ndax amul kilifa gu dëggul tàngam Thiaroye-sur-Mer fii te kër kilifa diine yëpp ay doomu Thiaroye-sur-Mer ñoo nga fa am na ñu fa nekk ñoo xamante ni ñoom si biir kilifa diine yi lañ juddoo am ñoo xamante ni fa la nekk ñu joxe leen ñu dëkk Thiaroye-sur-Mer fii ba si état Sénégal ay doomu Thiaroye-sur-Mer lu si bëri ñoom ñoo koy doxal kon Père Mangone lépp loo xamante ni danga koy wax di tudd Thiaroye-sur-Mer image bi war a génn doon international war na mën a kàddu yi war nañ koo mën a woddu si koo xamante ni kilifa nga da ngay toog àddina di la suivre àddina di la déglu ngay wax àddina di la seetaan nga koy def si direct ak lu dul direct kon maanaam kàddu yi da nga koo mën a war a mën a woddu ndax ñun ay doomu kilifa lañ du ñàkk wor ma kilifa ndax ñun suñuy wéjur ay kilifa lañ te ay famille riche lañ bokk ay famille baax ay famille yoo xamante ni xam nga duñ dox wala ñu wax wala ñu seen leen naan cim non non ñun famille yi bokk muy suñuy yaay suñuy baay ñëpp ay noble lan ay gor lan ay jàmbaar lan ay bañkat lan Thiaroye-sur-Mer jeunesse bi amul yaafus jeunesse bi yëpp ay jàmbaar lan Père Mangone Issa Pouye dafa am famille Issa Pouye responsable la Issa Pouye kilifa la Khadim Ndiaye dafa am famille Khadim Ndiaye kilifa la Baye Mandione noble la gor la jàmbaar la gaynde la nit ku diñ la nit ku dëggu nit ku am personnalité si boppam te nit koo gis fii nii dafa am ay mbokk am vidéo bi mu waxee si Baye Mandione wax si Issa Pouye ak Baye Mandione ñoom ñaar benn deret lan ay mbokk lan Baye Mandione sama doom baay la ñun Thiaroye-sur-Mer ñun danoo am ñun mbër yëpp ay mbokk lan ñun mbër yëpp ku si bokkul ak sa morom baay bokk nga ak moom maam wala mu doon sa ndijaay wala sa bàjjen affaire yooyu ñun suñuy kilifa danoo jël seeni doom tas leen ci famille yi boo xoolee suñuy maam amul ku si génn suñuy maam fii la nekk fii nii xam nga kon ak lu mu mënti doon lu mu mënti demee kàddu yi dafa war a mën a rafet Baye Mandione nit ku baax la Issa Pouye nit ku baax la Père Khadim Ndiaye nit ku baax la ñooñu ay référence lañ si dëkk bi Père Mangone bu ma sañoon kàddu yi nga xamante ni da nga koy wax muy génn lépp looy wax si Thiaroye na doon kàddu yoo xam ne kàddu yu rafet la lu méngoog loo xamante ni doomu Thiaroye bu ko gisee ëllëg seetaan ka muy xale yi ba si mag ñi dinañ xam ne couleuru Thiaroye bi mos ta cuubu fu laak fayda dignité moo fiy daw ndax tey jii nii ay wax du dañ ay wax day dem kon ak lu mu mënti demee lu mu mënti doon kàddu yi dafa war a mën a rafet Père Mangone yow kilifa nga da nga am ay doom da nga am ay njaboot ñi ngay wax tamit yooyu nga leen di wax noonu danoo am ay doom danoo am ay njaboot Thiaroye-sur-Mer dëkku teraanga la billaay walaay ñun am nañ lépp champion du monde Thiaroye-sur-Mer la dëkk ki dàq bëre Sénégal Thiaroye-sur-Mer la dëkk
artistes yi gën a diñ seen bopp Thiaroye-sur-Mer lañ dëkk ñun am nañ lépp ñun ñu ngi ak lépp Thiaroye-sur-Mer ñun duñu wàlli dara ñooñu tax nga toog bay wàcc ki nga xamante ni mooy Issa Pouye di wàccee couleuru Thiaroye ñooñu xaju Thiaroye moo ñu leen gënal ñun ñu tax ngay wax loolu noonu bëgg lu leen neex ak lu neex promoteur boobu noonu ñooñu lépp luñ am ñun mën nañ kaa utal suñu bopp am ka mais si ngor ak jàmbaar lañ koy amee xam nga Issa Pouye bëri na ba bàyyi musul jaay ngoram bàyyi ma njoon noonu Père Khadim Ndiaye noonu ay kilifa jaar nañ fi kenn musul jaay sa ngor yow ñooñu alalu àddina warul mën a tax ngay communiquer noo xamante ni xam nga kenn du ko rafetlu te loolu day jeex xaalis day jeex succès day jeex xam nga lu jeex ngor man nga dee sax bàyyi ko si àddina dañ la koy seedeel ak njàmbaar ak dignité yooyu yëpp dañ la koy seedeel boo deewee mais ay kii daana def nii daana def ne non mooy loolu bilaa walaay nanuy woddu kàddu yi xam nga di bége Baye Mandione lu bëri sama doom baay la nit ku baax sama mag sama xarit sama lépp barki démb rek ñu ngi déggante téléphone man ak moom duñ gëj di déggante xam nga di ñaanal Baye Mandione junior yàlla na ko yàlla may ndam day bëre suba incha allah maa ngi koy ñaanal di ñaanal Badou Fall tamit yow ak Baye Mandione yàlla na yàlla gën a dëgëral seen ànd di mu ñaanal jeunesse Thiaroye bi yëpp di ñaanal mbër yëpp di bége ñëpp xam nga di leen ziar di leen ndokkale ñoom ñëpp maa ngi leen di bége jeunesse Thiaroye-sur-Mer bi bége naa leen. le maire El Mamadou Ndiaye tamit dañuy ñëw si moom maire de la commune de Thiaroye-sur-Mer mu ngi réagir lu bëree fii si Thiaroye-sur-Mer am na ñoo xamante ne nag nanguwuñu mais fii gars yi duñ ay silmaxa gars yi gëmmuñu nelawuñu ku xool Thiaroye bu njëkk ak Thiaroye bu tey xam nga ne monsieur le maire bu liggéey bu liggéeyul yëpp xam nga ko te dafa liggéey El Mamadou Ndiaye ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla gën a jàppale la projet yi mu ngi si kanam yàlla na projet yi gën a jëm kanam incha allahu rabbi Thiaroye Géej jeunesse bi kontaan nañ si yow ñëpp kontaan nañ si yow gars yi tanu bàyyi nit buy liggéey ñuy yàq ñun duñ dëkk si dëkk bi ñun ñoo xam ne dëkkuñu si dëkk bi ñëw di influencer waa dëkk bi bëggal la bëjee dëkk bi Thiaroye Géej benn bopp la kenn du ko xar ñaar non duñ ko nangu monsieur le maire liggéeyal te xam lu yenn yi ni nekk sa bopp man maa ngi fi maa ngi sa kanam maa ngi sa ginnaaw maa ngi fépp bul am looy ragal kontaan nañ si liggéey bi jeunesse bi yëpp ko damaa bëri ay tour ndax kin ma tuddee kilifa la moo tax dañ koy woowee nu ne waaw ñu ma tuddee xam nga Serigne Ablaye Baye Abdoulaye Thiaw yal na yàlla yokku leeram di ñaanal xalifa bi yàlla na woyof bi yéen si kawam xam nga yal na yàlla guddal fanam mooy ko wér di ñaanal ñëpp daal di nuyu sama doomu turandoo yëpp waa Yoff ñëpp maa ngi lay nuyu di leen ziar waaw di nuyu ñëpp tamit waaw kontaan nan si li nga xamante ni maanaam mooy xam nga Sangap TV ñu ngi lay bëggee yow tamit di la ziar xam nga bu la neexoon nga ñëw fii nii xam nga Birane Touré xam nga kontaan nañ si yow Birane li ngay def yaa ngi def liggéey bu mucc ayib liggéey bu rafet xëy na am na yeneen site yoo xam ne nañ fi ñëw incha allah te dinañ gën a waxtaan ak ñoom bu soobee yàlla ok kontaan nañ jërëjëf.